تجرأتم أنتم عليه برسمه. السلام عليكم بوكي abonné leen ci suñu chaîne bii di Serigne Mamour Gassama TV abonné leen activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo. في خلقه بركاته لقد بهرت شمس الضحى معجزاته سيدنا محمد براهينه لا تنقضي وهباته فآياته صحب وأنمله صحب سلام عليكم ñongi jokk way rasulillahi borom mayur yaay Mustafa xayru xalqilaay yonen baa nga juddoo Makka baay ba di Abdalaay te Abdul Muttalib moo ko jur yaay rasulillahi ko xam yaay ja xam ni Aminaay doomi garmi piir dafa set ci tuuma ngir ñu kañ yaa rasulillahi amub ñaari weeram yàlla jël baay ba Abdalaay fa wallahi bur yàlla jurim loo rasulillahi ba maamam jafaato baayu Aliyun moo ko yor yonen daan ko wax seedeel ni man may rasulillahi ba tax ñenn ñay wax naan dugul woon ci diine je ba muy faatu yoneen naan ko neel may rasulillahi way def leen ni ci sayduna Muhammad mu dem fekki Mas'ud abda yaali la kër ndi jaay ñu jël xajja boole dof ya ñoy xañ rasulillahi keroog yàlla woo Jibril tanaan neel rasulillahi ndigal laa ngi ni jox naa ko suuf ngir rasulillahi yonen naan ko rabbal arsi baleen danoo xamul ëllëg kenn ñëw gëm moo ma doy man rasulillahi jikoy garmi jaatax yàlla def doomi Abdalaay jëmuy gën gi mbindeef yàlla moo xam rasulillahi ñu xëy génne yonen Makka tanaan doomi Abdalaay ji moom moo nu sonnael nee na moom mooy rasulillahi ku ney gàddu jaaseem dem di wër doomi Abdalaay keroog yàlla bur moom mooy ke aar xayru xalqilaay Suraaqa nga war fas way dawal jëm ca ñoom tanaan nabi yow ku lay mucceel ci man mi rasulillahi yonen gestu xool kaw naan ko jalla jalaaluhu Jibril ñëw jox koy ndigal moom rasulillahi mu dem naan Aba Jahlin walaw kunta shahida amaama jawaadi waay dootu leen bañ rasulillahi moo tax addina ngi noonu Madina ko teeru fat ko gëm doomi Abdalaay ña ngay taala albadro di way kay rasulillahi way ko ci def ni yàlla nga dem ziyaar ji sayduna Muhammad bala nga matal say ponku faw nga war lopp lan mu naaw nga dem toog ca raw doom be ziyaar kay rasulillahi waajibun taatun hadi mahabbatu kaza tibaa'u lazi yaati minal umame way déggali njogu faama ana muhammadan al muxtaar loxo ca kaw lëhal alaamatu xalo inna a'zama has timal sunnati min jumlatil umame way déggal njogu faama ana muhammadan al muxtaar fil loxo ca kaw walaysa naf'un ala hubbin bila amalin wa tabi'an sunnatal muxtaari taxtanim way déggal njogu faama ana muhammadan al muxtaar loxo ca kaw wa kasratu shawqi fi luxyaali sayyidina min al alamati li zakazal umame way déggal njugu faama ana muhammadan al muxtaar fil xidami jégal yàlla na ko teewaat na nga ni déwén te rafetu fekkin
nan doon def rek moom la ñuy defaat nan daan def ak mag ñi rek loolu la ñuy feddilewaat ci yow daayira ba ñu ngi nii ku ñëwul it sa ñaan ñëw na sa loxo ñëw na fa tabaarakallaahu nu ngi ñaan ci yàlla yàggal la ci sa xalifa papa nga yàgg ci sa ginnaaw papa te lépp loo ñaan sunu borom nangu ko yàlla nag man na ko am na ko yàlla nañ ko yàlla defal dama ubbi rek jox imam ak sëñ Moussa ñu jottali li ci des moom daal ñëpp a ngi nii ñi ñëw ak ñi ñëwul ñi ñëwul seen loxo ñëw na ak seeni ñaan ñi ñëwit ñu ngi nii teew dëkk mu ne daal ña fa war a jóge nañ fa ginnaaw bu loolu yeggeet ñu ñaanaale sëñ Ousmane Fall ak astaghfirullah sëñ Cheikh Fall ak Ousmane it wax dëgg moom it fa mu nekk comme mënalul boppam waaye Cheikh Fall mi nga xay nag moo doon loxoom lépp lu Moussa war a dox fii Cheikh Fall a ko daan dox ba bi muy daanu dey laaj lu jëm si ci kër gi moo ko tax a daanu ca fa mu daanu daal di noppalu kon kooku wax dëgg duñu ko fàtte mukk ndax moo nu nekkalan Njaay doon taalibe sëñ Siidi waaye bari na tijaan yoo xam moo leen mënan ci yoon wi moo leen mënan ci taxawaay fii ci kër gi wax dëgg yàlla kon nga ñu dolli ko ñaan rek moom daal nu ngi nii li ci des bu imaam waxee sëñ Moussa yeggale ko bu ñu yeggalee nga defal leen ñaan bismillah. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi nuyu ñu fi teew ñëpp di leen ziyaare di leen balaax di leen balaax yi ñuy tël ci nuyoo bi Serigne Modou di ko ñaanal comme ni ko góor a waxee rek ci place bi mu toog yàlla na ci yàgg topp ci ginnaaw wa juróom be Cheikh Ahmed Tidiane yal na yàlla déggale leen ci biir ak ci biti ñu yëkkatandoo di tegandoo yal na ko yàlla def ni ko sëñ góor a waxee rek loolu la mbooloo maa ngi nii ñii ñëpp mooy tundu Njaay Mbijeen ni nga ko xamee niñ ko daan defee nii niñ ko daan defee bi fi sa waajur teewee bi mu fi jógee noonu rek lañ koy defee dañoo waaj bay ñëw di la seet si ñu ne dangaa dem siyaare sëñ Cheikh mooy tax ñu ni kon nañ dem jëkki fee buñ jullee tisbaar bu pare soog a ñëw siyaar la ñoo ngi lay siyaare bu baax daal di la ñaanal yàlla di ñaan yàlla yàggal taxawaay bi te jubal te baaxal barkeel njaboot gi ñii ñoo daan dikkati nañu nin daan ñëwee it lañu ñëwee mooy nekk ay taalibe di beesal suñu taalibe di feddali kóllëre ak mag ñi nga xamante ni ñoo fi jiitu woon yoroon lii ba bàyyi ko ak ñun tam yàlla nañ ko téye ba wacc ko ak suñuy njaboot te lépp yàlla barkeel ko di ñaan fee nga yëngutu muy daara ja yàlla na yàlla yokk ko bu baax te barkeel ko ñoo fay jàng yàlla na yàlla ubbi seen xel ñuy jàngale yàlla ubbi seen dënn ba ñu mën a joxe xam-xam ni ñu ko war a joxee waaye ñi ñu koy jox jël ko te dégg ko te jëfe ko loolu yàlla na ko yàlla saxal bu ko defee kon sëñ Moussa kaddu gaa ngi nii eggale ay kaddu rek su ko defee ñu sëñ bi ñaanal ñu dellu ci daara ja bismillah. Baye Goraane wax daanaka man aw ma si kàddu moo tax sànq biñ ma joxee fële rawatina waxtu wi jotoon tamit wax dëgg yàlla loolu doy na ndax ñoom ñuy suñuy kilifa mu mel ni niñ ko waxee rek loolu la ñuy feddali sëñ Modou ñu ngi lay nuyu di la ziyaara bu baax li may wax léegi-léegi nag tubaab day wax léegi-léegi mal placé man je suis mal placé pour seede fii ndax fi laa bokk du dëgg waaye ala kulli xaalin li alquran wax rek wa ma shahidna illa bi ma alim na looy seede na nekk dëgg mas naa ko wax jigéen ñi dañoo reetaan ba sonn ma ni leen dafa am benn góor gu génn àdduna non jigéen moo génn àdduna bi ñu ko tëralee ba war koo jullee
ñu woo borom këram ni ko ñëwal seede mu ni baax na ñu insister comme ñun wolof wala ñun kajoor dañ naan wax ci rek sànni ci ñaari baat waxal rek te daanaka nit bu gàntoo wax rek jarul nga koy forcer mu daal di jël kàddu gi ni bismillah mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziyaara waaye kii tëdd nekkoon sama soxna xawma fu mu jëm de waaye yàlla bu fa yiw yàlla jëm ñu commencé wokkante naan déet waaye mu ni déet da ngeen may bàyyi ma wax de yéen a ma wax loo te alxuraan daf ni looy seede na nekk dëgg la ma cay teg mooy musuma kaa wax mu dégg musuma kaa tere mu bàyyi bi ci topp mooy seeru rabal bii ngeen ko muure bu ngeen ma tàggoon du ma ko moom parce que yéenewu ma ko te maa ko jënd sama xaalis fi may jeexalee nag mooy damay ragal sax fi mu tëdd nii mu jóg tontu ma ndax daa tàmmu tontu li ma bëgg a jàngale foofu mooy nit da ngay seede rek dëgg pourtant wax ji xaw naa kii waaye la mu wax rek la mu xam rek la seede waxul leneen moo gën mu créer leneen inventé leneen du dëgg lu ma bëgg a wax rek foofu mooy ni kër gi ndax souvent dama koy wax ma ne yàlla mooy suñu borom yónni yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci ñun ba mu demee beneen yonent du ñëw laa nabiya baada beneen yonent du ñëw waaye nag dina am ñi ñuy wax almujaddiduun ñi nga xam ni toujours ñooy taxaw ci fa yonent bi taxawoon di fàttali di jottali di tas diine ji du maam Mabsa mii nag bokkoon na ci ñooñu mooy ñi nga xam ni jëloon nañ seen tàkk teg ko fa ko yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tegoon di former ay nit di defar ay nit di orienter ay nit ba fépp fu ñu dem kenn du leen xool ni accam loolu nag firnde gi mooy ñun ñi fekkewul maam Mabsa firnde ji mooy njabootam gi mu fi bàyyi ndax toujours damay wax ni mbaaxeen boo fi ñëwee da ngay xam ni fii kenn toogewu fi ngir sant déedéet l'islam rek ak jàng am xam-xam kese te nag loolu mooy rôlu nit koo xam ni l'islam la fal mooy ni nga nekk ci njub yow sa bopp ba pare di ci orienter nit ñi damay wax ni képp ku am fulla fépp foo déplacé di dem diine yóbbu la fa nga dem fekkoo fa diine waxuñu la fa diine boo amee fulla rocceekul ndànk nga dem sa yoon fii nag ku fi ñëw wala nga gis njabootam di nga xam ni la fi seen maam bàyyi woon ak la fi seeni waajur bàyyi woon moo fi nekk mooy lan diine sëñ bi way na ko léegi Mbay Donda Mbaay mii way na ko léegi wala Abdou Aziz Mbaay léegi da ngaa woy ci xilaatu dahab ni wa waajibun taatul haadi mahabbatuhu kazat tibaahu lazi yaati min al umami loolu mooy dëgg di képp koo xam ne da nga koo bëgg sopp ko buñ ne yonent bi nga tàllal sa loxo buñ ne yonent bi nga fëttaxu jël sa doom tudde ko jël sa alal di ci def mooy da ngay fexe ba yonent bi fa mu tegoon tànkam nga teg fa sa tànk ñun kat mbaaxeen gii donte man ma bokk fi ci wàllu deret bu ma fi ñëwoon fekk fi caaxaan doot ma fi ñëw man moom fu la jooju yàlla jox na ma ko man fépp fu ñuy woote diine li ma bàyyi ci daayira kenn xamul nu mu toll ndax damay dem fekk moo fa diine caaxaan ak fo ak yu kenn xamul laa fa fekk ma rocceeku léeg-léeg ñu woo ma téléphone oustaz dañ laa gëj a gis ci daayira bi man leen damaa jàpp rek parce que sama temps mayuma loolu sama temps mayuma may dem sacrifier sama temps ci loo xam du ma ci am ngërëmu yàlla fii tamit bu ma fi fekkuloon yàlla donte sama drenal mën naa maslaa de mais dootuma ñëw du dëgg alhamdulilahi nag biñ fi fekkee sëñ Modou diine ndax daaraa ngi fii ci kër gi yaa nga yor daara fule du dëgg te nag xam-xam ak mbaax mi ngi commencé ci alquran xam-xam ak mbaax xam nga yàlla nekk julit intéressé wu ko est-ce que xam ngeen loolu wax bu naqaree dégg la nag sëñ Modou Imam Ndiaye yàlla nit ki nekk julit bul foog ne intéressé na yàlla de xam nga lu tax
nit ki nite la yàlla soxla ku nite nekk julit du dëgg nit ñu ngi koy xame ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li nga dégg ci moom yépp nga xam ni la sëñ Maodo si waxoon rek nee na fa yaa ajaban li ummiyin yuallimu aaliman sëñ Maodo nee na man de dama yéemu ci koo xam ne nee nañ ummi la waaye yuallimu aaliman kon jullit mooy jikko yal nañ yàlla defal ay jikko yu baax ah faya waaw kay nee na maa yéemu ci koo xam ne ummi la yonent bi xam nga yonent bi dañ ne illettré la mooy ummi ku jàngul waaye yuallimu aaliman moo wommat àdduna yëpp du jàngal ay borom xam-xam de waaye moo wommat àdduna yëpp ci li mu jàngale ci la nit mën a jaar réussir kon yuallimu aaliman benn tubaab dafa bind ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na li ko jaaxal ci yonent bi nee na parcours yonent bi xam nga yonent bi à l'âge de 40 ans lañ ko yónnee 63 ans la génnee àdduna donc 23 ans mooy mission ah def 13 ans Makka def 10 ans Médine mu ne ci diggante biñ ko yónnee ak circonstances yi mu ñëwee ak ni mu convaincre monde bi yëpp nee na looloo ko jaaxal 23 ans nga convaincre ci àdduna yëpp te lu mu leen convaincre jikko Seydil Hadji Malick sa soppe boobu nee na wa bi xayrihi wa bi xaylihi jalabal wara wa bi xaylihi wa bi xayrihi jalabal wara waliman ajaabu naylu xayri mara dane wa bi saahibi xaatami xaatimil anbiya walla famnun alayna rabbi xusna gàmmu wuñ dañ doon circonstance tax ñu dugg foofu rek waaye rek ci gàttal li ñu ba wax sëñ Modou suñu wax dañ koy teg ci li imam wax ak sëñ Ndiaye mooy daal ñu ngi nii waat alhamdulillahi rabbil alamin ba ñu fi fekkee l'islam fekk fi diine sëñ Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum nee na dafa dem France fekk fa diine waaye fekk fay jullit nee na mu ñëw Sénégal fekk fi jullit waaye fekk fi diine loolu wax bu xóot la waaw kon nekkate jëfin ci jikko jëfin loolu mooy l'islam yi ñuy def julli yeeg woor yeeg yooyu mooy acte yi ne ci kaw loo gis dafa am fond ak forme loole mooy forme bi fond bi nag mooy jikko ju rafet koo xam ne koo jëflanteel mu rus koo jëflanteel mu jëppi la wallahi donte ngay julli ba mel ni julkaata doob jullit kon yal nañu yàlla may jikko yu rafet sëñ Modou ñu ngi lay dellu ziaraat bu baax a baax di la ndokkeel di ñaan yàlla suñu borom tabaraka wa taala mu guddal fan wi bàyyi la fi bàyyi fi njaboot gi te gën a soqali daara ji tabarakallahu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu la jamaam sët koy jël ba yawmal qiyaam la jamaam sët koy jël waaw waaw ba yawmal la jamaam sët koy jël ba yawmal qiyaam la jamaam sët koy jël waaw waaw ba yawmal qiyaam bu lëg lekkee alam coyo tax war maa leen Sëriñ Modou Gueye la jamaam sët koy jël ba yawmal qiyaam lekkee alam coyo tax war maa leen sëtu maam Mabsa la ca maam sët koy jël waaw waaw ba yawmal qiyaam dénk naa la bur yàlla sàmm loola yoneen be wattu loola maam Mawdo ba yawmal qiyaam
ba ca waajtaay yaak yëpp ba kerek ngeen di dellu yàlla bu ci dara niil yàlla na ko yàlla def tànki faji ajo def ko tànki yërmande te fay leen ko di sant yàlla bu baax rek di leen sant di leen gërëm ci def gi ak defin wi rafetati na kon santati nañ comme nañu daan sante ci yi passé yëpp ndax bi ñu xàmmee ak léegi seen diggante ak kër gi daa mas di rafet te loola amul tànki ginnaaw waaye tànki kanam rek la am loola nag su amee lu mat a sant yàlla la wax ngeen ko léegi def nañ na ko bàyyi ya ak maam ya daa defee ñaan yàlla mu yéegal ko ca jëfi bàyyi ya ak maam ya loolu nag sunu borom moo ñu ko dig moo ñu ko wax wala si na amanu ba mu jeex wa tabaatum suryatum bi imaanin aca il ba mu jeex kon bu ndaw jaaree fa bàyyi ak maam ya doon jaar ci jëf ca ngëm yàlla ga taxawaay ga xelam war naa dal ci ni lii kat lu sell lay doon kon nag alhamdulilah ñoo ngi sant Baye Góor Ané Biile di sant itam al imam Baye Mbacke Ndiaye waaye fa tabarakallahu di sant mboolem mag ñi ba soxna yi soxna biti ak mboolem ñi ñu àndal ñëpp sant nañ leen gërëm nañ leen sëñ Moussa li mu wax doy na sëkk ci kuy dégg tey déglu njariñ kon nag yal na yàlla gën ko dolli tawfiix moom itam te gën koo kartanal ndax su ko neexa nitam bu agsee ba fii mu daldi ni may ma toog waxtaan ak nit ñi ndax cër bi ma ci am moom cër boobu la ci am bu doon lu ni dagg di ko séddoo duma ko ci ëppale aw lef yooyu yëpp nag bu ko boolee nag ak ñëw ànd ak yéen yëkkati fi kàddu yu mel nii mu fi yëkkati dañ ko ci jaajëfal sant ko gërëm ko bu baax yàlla na ko yàlla gën a dëgëral jën ko carte dal sëñ Maam Góor Gassama moom itam di boroom site bile yal na ko yàlla yeggalee fa mu bëgg a jëm xam na ko xam na ay procès am day jàngale kat di jàng kat kon amul jot waaye wëllëre woo xam ni ma nga doore ca mag ña yaakaar naa am na mbokk yu fi siyaar ba génn kii sax ñu wax waajuram di wax nee na imam Makumba waaw ñoom ñu wax kon nag yal na yàlla gën ko dëgëral moom itam te yàggal ko fi ak mboolem famille bi yëpp ak sëñ Moussa Bile di suñu wëllëre di sant ko gërëm ko bu baax a baax suñu xol sedd na bu baax ndax bis yu mel nii nga woote ki la wuyu si sagal na la waaye suturaal na la ndax ay sees yi ak matériel yi loolu poos moo koy def waaye nit ñi ñëw teewal la moom ku la bàyyi xel rek a koy def kon nag wéranti wut ni yéen bàyyi ngeen xel kër gi bàyyi ngeen xel waa kër gi te loolu mooy li am solo xel war na see dal itam ndax jëf ji ak lii fa mu cosaanoo ba fa mu ëgsi wér na ni lépp a sell lu sell nag loo ca def rek sam xel war naa doon ndax ngërëmal yàlla rek nga cee dajal ña ngay fekk itam ñëw bokk ak ñoom bis bi wettili leen sagal leen seen xol sedd na te loolu rek ñaar yooyu rek moom moo fi nekk yàlla gërëm la ci jéego yi waaye ña ngay fekkee itam sant la ca doxin wa ak na nga ko doxale te ñaar yëpp kon nag daje na fi mag ñi yal na yàlla yàggal leen fi ndax lii bu amee
tout tànk yi ñëw nii seenu tete ak seenu gindi ak seeni orienté moo leen ko may yàlla na lépp nag di yàlla ndax Mame Absa Gueye sampul woon ngir mu jëm ci puukare rek puukare wala wut mbooloo wala coow lu bari rek mësu koo tax a jug li ko taxoon a jug moom mooy samp daara la def bi mu sampee daara ngir jàngale ndax xam na ni adduna bi dañuy wax jaamu yàlla ak liggéey jaamu yàlla ak liggéey mënoo koo def te jànguloo jaamu yàlla waxi noppi boo nekkee ci marché bi jaay xam nga sunu borom sax moom moo ñu ko waxal boppam nee na jaay ak riba kenn mënu koo xàmmee dañoo nuroo innamal bay'u misla riba dañoo nuroo benn lañ yàlla nag ci coobareem rek la ko neex mu ni wa ahallallahu al-bay'a wa harrama riba sama coobare rek la ma ni bii xaraam na bii baax na mais dañoo nuroo mënoo leen a xàmmee foo koy xàmmee ca daara ja rek boo demul ca daara ja doo ko xàmmee moo tax mu daal di samp daara comme dañoo nuroo te kenn mënu leen a ràññee daara ji rek la ko mën a teqantal ba boo génnee mën ko ràññee mu samp daara xam ni kon nag baa ngay jaamu yàlla wala ngay kii faaw nga jàng pare nag samp jàkka ni leen doon jàng nañ ko dëggal fii jaamu yàlla mu pare mu daggub tool ni ku bëgg sutura bëgg a sàmm sa ngor ak sa diine da ngay ñaq daggub tool fële ci yii la toqi mbooleem njaboot gi ku mu pare ci yow fi yëgoo ni sax sa pas-pas oyof na moom amul woon soxla ci yow ndax sequl woon ak nit ñi fii mbaaxin gii mu nekk man baa xàmmeek léegi wax naa ko léegi ci ba Seex góor gi dama ko daa wax ak nit daf daa ñëw moo ko mësuñoo wax mbirum addiya bàyyi mi fi nekkoon kenn mësu koo dégg man mësuma ko dégg muy soññee di wax mbirum addiya mësu koo ñor Serigne Cheikh bee mësuma koo dégg muy wax ci mbirum addiya mësu koo ñor li ko soxal mooy mbirum jikko nañu góorgóorlu ba ku askanaloo ci kër gi ak noo askanaloo doonte sax yow ci pas-pas waaye ci wëllëre la nga fexe ba am ay jikko yoo xamante ni foo mën a nekk góorgóorlu ba bu ñuy lim ña fa gën a réer bu ca bokk yow bu la limaale foo mën a nekk na nga fexe ba bu ñuy lim ña ci gën a tayal ci jaamu yàlla yoo fexeel ba bul bokk foofu foo mën a nekk bu ñuy lim ña nga xamante ni si ñoo fi gën a tayeel ci wàllu liggéey wala wàllu yàq wala wàllu sàggan génneel foofu ndax yow foofu waroo faa bokk te yii nii ku ko def loo sori yaa ngi ci kër gi waaye yii ku ko wattuwul nag loo jige nekkoo ci kër gi nekkuloo ci kër gi soxlawul lu ñuy dajale soxlawul ay karkap ay kii nangam mbooloo wax ak kii déedéet nañu tàggataat xool ligne bi nga xamante si ni mag ñi moom la ñu fi bàyyi woon ñu nekk foofu di góorgóorlu waaw jikko yu rafet ndax wax naa ko ajuma bii rek bi ñu julee ba noppi ma ni leen ma noonu ni leen wax ne ñaata édition la gàmma gi 123e man leen 123e nag waaw wañ koo wàññi waaw ma ni leen li ma waa ci jumaa ji ma ni leen suñ ko waxee nag dañoo war a na fexe kon nag ba nga xam te ne si ni ku bokk foofu te day wuyi ji nit taseeg yow daldi say jikko yu rafet jaaxal ko ndax da nga ko yàgg a woote kon yàgg ngaa jël ci jikko yi dalaa war a taseeg yow rek du ma sa xam ni sax yow yàgg ngeen a woote gàmma waaye day jëflanteeg yow rek daal ni kii di ay jikkoom yi moom ñu ne ak ma ne dañoo yàgg fàttaliku jikko yonent bi de moo tax ma mel ci nii te foofu la ñuy xaar nag kii bi ndax yàgg koo woote yàgg a meloom ya jikkoom ya kon nag yal na yàlla defal ñu ci ndimbal bu baax a baax yàgg ñoo defal tawfiix bu baax a baax ñoo ngi sant ñëpp rek ma ngi bëgg a naaj waaw kontaan nañ daal bég nañ yal na yàlla gën leen a kartanal yal na yàlla sàmm leen mébét yi ak naal yi yal na yàlla mottali ko njaboot gi nga xamante ne si ni moo nekk ci kippaar yi yal na yàlla sàmm leen kartanal leen def ca sutura naal ya ñu am yàlla mottali ko yàlla taxaw leen defal leen sutura incha allah ñu fekk ko ay at yu bari te muy ak yokkute incha allah ñu fekkawaat ko ci wér ak tal
sant nañ bu baax jërëjëf sant nañ bu baax jërëjëf macha allah kay jërëjëf macha allah kay macha allah mel ni tuy wuyu nga ko ab sëriñ li muy tekki ci wolof mooy kuy sawee njëriñ boo xam ne boo demee da lay sa njëriñ du xam ngeen sade waaw ni ñuy def xale bi di ko sa ba mu sëriñ loolu la baatu sëriñ di tekki sawee njëriñ li nga nu sa njëriñ la yàlla nañ ko dégg ci barakallah loolu taxoon it teg ñu ngeen fi ñëw loolu taxoon ñu fi ñëw bu defee mën ngaa ñaan waaye sa mbokkum bopp mi yal na yàlla bàyyi ko ñëw yàlla yàgg bu baax fu am kóllëre la wax dëgg yàlla baax léegi bu baax yal na yàlla dolli yàlla bàyyi la sa mbokk mi bu baax ngeen doon fa yàgg waaye boo leen geesoo nag gis seen wet mën nga ñoo defal ñaan yàlla yàlla defal fee war ko yàq bëree bëri bismillah jërëjëf Guèye jërëjëf